lool Cheikh Mouhamadoul Mountakha dolli ko ak wér mottuli ay mébétam saaxiran wa baatinan ndokkeel jullit ñépp ndokkeel taalibe Sëriñ Tuubaa yépp ci bis bu tedd bii nu daje ci pàkk bu tedd bii di ci santaat yàlla bu baax di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñi ngi nekk ci jataay bi ñépp noo ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax di leen jottali nuyoo sunu kilifa sëñ Mbay Ngiraan mu sëñ Mor Mbay Seen nga xam ne kàddu gi moom lañu ko jëlal fii ñoo ngi leen di jottali ay nuyoom ak i siyaaram ak ay ñaanam di nuyu bu baax ak a siyaar ak a ndokkeel di jaajëfal njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu sëñ Fallou Diop Gabon ndax min abarril barri an yasila rajula ahla wuddi abi salaa wasallama dafa wax ne bokk na ci mbaax nit ki na jokk wëllëree ay waajuram kon jataay bii ñoo sëñ Fallou ñoo ko ànd ci ruwaam ak ci saaxir ak ci baatin ndax jataay bii jataay bu ko ñor la woon pàkk bii pàkk bu ko ñor la woon ak bis bii ku gis nii mu koy defee ak lii mu fi def da nga xam ne néewaana du wërsëg rek mooy tax nit def ko waaye ak bëgg la goo xam ne ku nekk teg nga ci sa bët noo ngi ñaan su borom dolli ko ay leer dolli ko ay ngërëm dolli ko ak njéggal fa mu nekk te mboolem tuyaaba yi ñu fiy def yépp sun borom jotale ko ca ak mboolem njaboot yam fa nekkal di ñaanal itam njaboot gi mu fi bàyyi sëñ Xaadim mi nekk ci kanamu njaboot geek ak sunu rakk yi ak it sunu waajur wi ci biir soxna Ndey Njaay ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi sàmm kóllëre googu di ànd ak moom ci bis bi su borom gën a teg loxo ci ñoom te seen yéene waajur ya mu bàyyi leen fi bañ mën koo mottuli saaxiran wa baatinan te dara bañ koo dogale maa ngi siyaare bu baax sëñ Omar Gueye mi nga xam ne miinoon nañ ko Gabon bu waaye it muy ku yàgg ak sëñ Fallou te téye kóllëre gi naka noonu it sëñ Mamma Seck mi nga xam ne miin naa ko Gabon bu baax mu nekkoon fa di jëwri ni daayira sëñ Touba di ko fa ràññeeku di ko am taxawaay nga xam ne ñoom ñoo ñu gën a xam sax sëñ Fallou ñoom it sàmm kóllëre bu ñu ngi nii toog maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax nuyu sëñ Maysa mi nga xam ne moom itam taxawaayam benn taxawaay gënu koo mat benn gënu koo rafet noo ngi koy nuyu sunu yamee ci moom rek danañ mën a nuyu njaboot gi fi nekk ñépp nuyu sunu mag jii nu bokkal jataay bi di sëñ Akasa Sàmb di ko jaajëfal bu baax ci taxawaay bu rafet bi di ko ñaanal itam sunu borom gën koo dëgëral ci xasida yi nuyu sunu jigéen bi sunu mag ji nga xam ne moo daaneel kàddoom léegi soxna Jaw noo ngi koy jaajëfal bu baax xasida gi mu jàng léegi rek di sindi di daanaka suñ ci waxtaanoon sax rek mooy dëgg-dëgg sax soxna Jaara ndax sindi di moom ku ne xam na ne sëriñ bi wane na ci nu ko soxna Jaara ñore waaye wane na nu mu ko ci berale loxo itam ndax wa najjini wa jamial muslimina mahan sëñ Tuubaa daa ñaan boroomam ne ko na nga ma musal wa najjini sunu boroom la jàkkaarloon ne ko musal ma waaye wa jamial muslimina na nga musal mbooleem jullit ñi mahan gi kon feddali na li muy wax seen mboole loola yaakaar naa jullit ñépp buñ dajee soxna Jaara kon day nekk ci biir waaye mu ne wa najji waalidati waaye nag na nga musal sama waajur wu jigéen bii kon gis nga sindiit yi muy xasida gi mu jàng ni ci sëriñ bi bere soxna Jaara ndax soxna Jaara dafa beru bi mu nekkee ci biir mbooloo mi wa najjini wa jamial muslimina maan suñ boroom na nga ma musal te musal mbooleem nag jullit ñépp waaye nag wa najji waalidati musalal sama waajur wu jigéen wii di soxna Jaara amina yàlla wax fir la naa suñ boroom na nga ma jéggal wax fir la naa jéggal nu la ñaan kon jéggal googu dañ ne jullit ñépp la naa la wax
sunu borom yàlla na nga nu jéggal ba noppi waat ne wallaha waaye nag ak soxna si foofu gis nga ni mu ko bere waxfir lana wallaha wastur maa ibana na nga suturaal sunuy ayib waaye wa biha wastur maa ibana waltuf bina waaye na nga nu ñeewante sunu borom ñeewante yaa ko yor ñeewante nu nun ñëpp waaye wa biha nag na nga ci beral soxna jaar fi l awli yallahu ci tiiti ëllëg yi xanaa tajaawas wa iya nar ammana fama lana siwaaka wa antal barru yallah mu jàkkaarloog boromam ne ko soxna si bu ëllëgee bul ko topp dara na nga ko jéggal ci barab yooyu nga xam ne yu diis la muy fi ñuy wax barsaq nga xam ne nit ña fa la nuy jaar door a dem bis pénc ak li ñuy wax xabru bi nga xam ne ci la nuy denc nit fii barsaqin maa xabrin kun laha wasar na nga ko fa nekkal wéttal te dimbale ko fa njaqare yi ak tiit yi am ca jataay booba it na nga ko ci musal wa min kurubin wa xawfin najji allahu laa taxtabirha bi ma laysat bi xaadirati bu ko teg mukk loo xam ne attanu ko waaye yaakaar gi mu yaakaar ci yow it bu mu sooy wala tuqayyib rajaha fii ka yallah wa asxina maa bu ëllëgee sa déeg bii nga xam ne mooy kawsara na nga ci nandal soxna si gis nga foofu lépp da ko jigéenal wa asxina maa min maa i kawsari man ixtartahu ndox moom nga xam ne da nga koo tànn min jamiil xalqi yàlla muy ndox moom nga tànn muy déeg bi nga xam ne yonent bi saa sallam nga ko jox moom mi nga tànn ci mboole mbindéef man kaana yursidu saa qayyin wa yuliku saa kufrin wa yansuru man yaxsaaka yàllaahu ba xasida gi jeex kon soxna Jaw yaakaar naa xasida gi waxtu wi gàtt na waaye gi nga jàng defe naa kuy ñëw poroxaan war na koo bàyyi waale xel ku dem ca rawdu ba tam man koy war na koo jàng te yooyu bari dama cee tudd genn rek waaye boo demee ci xasida fa kulli wasri bi bihi muy fusti bi sarfil hasanat da ngay gis ne dawey mel ne sayyidatuna Maryama mi yaayi Iisaa la ci sëriñ bi di jàngale waaye boo xoolee ci tawriya bi soxna jaara la ndax soxna jaara xam ngeen ne tuddul soxna jaara Maryama bu soo la tudd waaye melokaanam moo tax ñim dëkkaloon ñoo mujj ne kii dafa dëkkaale ak yàlla moom rek ngay gis ci koo xam ne laqaba maanaam dàkkantalam moo gën a siiw aw turam ndax boo ne Maryama nit ñi jaaxle waaye boo ne jaara nag kenn du ko werante boo ne soxna jaara jaaratullaahi moo tax te turu Maryama woowu nga xam ne mooy turam turu gàtt nga la dafa am soxna sunuy wax onnatu bi mu tollee ab diggante te amagut gone muy ñaan boroomam doom ji ne ci biiram bu gënee àdduna ne nekk di ku mucc ci soxlay àdduna yi bu ko dara gàllankoor te booba gëneegut àdduna waaye mi ngi waajal doomam naan rabbi inni nasartu lakka maa fi batni muhararan fa taqabbal minni innaka anta samiul alim waaye falamma wadahatha qaala rabbi inni wada'tuha al unsa bi mu muccee mu am doom ji di jigéen mu jaaxle ndax lim doon ñaan dafa defe ne góor rek a koy man suñ borom may ko jigéen waaye suñ borom bëgg koo wan ne ko góor baax na waaye jigéen nit baax na mu ne wa laysa sakaru kal unsa waaye wa inni sammaytuha Maryam waaye nag maa ngi koy tudde naa ko jaamukatu yàlla Maryama baat bi loolu lay tekki mooy ab jaamukatu yàlla wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min as-saytaani ar-rajiim mu ñaanal ko suñ borom musal ko wadahatha qaala rabbi inni wada'tuha al-unsa mu ne sama borom am naa gone waaye nag la ma yéene woon doom ju góor laa defe ne moo koy man waaye doom ju jigéen laa am wallahu a'lamu bima wadaa wa laysa sakaru kal unsa aw ma góor waaye jigéen laa am waaye nag wa inni zammaytuha Maryam
waaye nag sama doom ji tudde naa ko jaamukatu yàlla wa inni u'izuha bika wa surriyataha min as-saytaani rajim fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin azam boromam nag mu ñaanam wa anbataha nabatan azam wa kafalaha zakariya kullama daxala alayha zakariya almi'raba wajada indaha rizqa qalat ya maryamu anna laki haza qala huwa min indillahi inna allaha yarsuqu man yashau bi xayri hisab. gis nga gone gu jigéen googu mu am muy sayyidatuna Maryama bi mu nekkee di lu tuuti alxuraan nettali na nu ne ki nu ko jox mu di ko yar te mooy Sakariya barab bi mu ko dugal moom rek a fay dem waaye li ko jaaxal mooy su fa ñëwee dafay fekk fruit boo xam ne xam na ne ku yoroon xaalis ci waxtu wi doo ko mën a am ndax rat na nekkuñ ci waxtoo ca la jaaxle laaj ko nag ne ko annaa laki haza fooy jële ci ban àll fan ngay la meññet mii di dikkale te fii ma la dugal ngay perantal bu jigéen man rek la fiy fekk mu ne ko min hindillaahi ca àjjana la ma ko sun borom di jëlee di ma ko andi. Sakariya booba léegi mu dugg téeméeraat kii di perantal waaye gis nga li muy doon jigéen di gone ak la kee di doon mag di góor téewul xale bu jigéen bii delloo na ci moom tawhid delloo ko ci yàlla ba mu xalaat ne kon kii indi meññet ci lu dul waxtoo mën naa may màggat doom. hunaalika daa Sakariya rabba qaala rabbi habli min ladunka surriyatan tayyib innaka samiu du'a. kon foofu la turu Soxna Jaara jóge moo tax sëñ Musaa Ka di ko wax ne ko Maryama mooy sa turu wu mag wa billaahi ummu xalifatu rasulullahi. Soxna Jaara xam ngeen ne mënunoo lay mukk ci at yu néew ndax fanweeri at ak ñett la dund ci àdduna waaye ku jariñu rek ci liggéeyu Soxna Jaara nga jariñu barke beeg siyaare beeg raam beeg addiyee yéeg xéewali biir yeeg biti yépp soxna si moo tax sëñ Musaa Ka bi muy tagg seex yi ci biir xasida ak Soxna Jaara ci la tagge seex yi parce que seex yi boo leen di tagg li ñu am su liggéeyu Soxna Jaara moo tax ci biir xasida ak Soxna Jaara ci la tagg seex yépp ci la tagg seex yépp jërëjëf santal ba ca la tagg seex yépp ci biir liggéeyu Soxna Jaara kon soxna si moom at yu néew mëtta layoo fi mu ne nii sax booy xool ay photo wala dessin yi ndax amul photo dañu koy def ku mage ndax yitte ji ak taxawaay bi moo doonoon taxawaayu mag waaye buñ ne la jëmm ji borom fanweeri at ak ñett la fi mu ne nii bu ñu lay wan dessin yi photo yi dañ koy defal kaala gu mag nga xam ne lu mu néew boo ko xoolee dana la jox ku am 50 ans lu mu néew te 33 ans la dund. loolu day nuroog li sëñ Murtala doon wax naan gudd fan ak yàgg fi du benn. nit mën naa yàgg di ci àdduna taw fanam gudd nit mën naa yàgg ci àdduna lool te gàttu fan ndax biñ koy suul lañ koy fàtt. fi mu ne Soxna Jaara ba tey jii borom fanweeri at ak ñett yi da ngay defee ne mi ngi dund ci ay turandoo demal fii ci ginnaaw da nga fekk daaraam bi ay junni yoo xam ne turam bi lañ yor ñoo bokk wenn tur ne fa di jàng te am nañ liste attente bu ëpp lim ba fa nekk demal ci bis yi ñu koy tudde seetal barabu liggéeyukaay yi ñu ko tudde seetal réew yi tey fii ñu daje nii ci Poroxaan tey soo demoon ci continent yépp ci Europe ak ci Asie ak ci Afrique ak ci Amérique ak fépp foo dem ci continent yi da nga fekk ñu ko fay dajeel lii
maam sama Mariama ma nga xam ne moo doonoon ndeyi daaraam doom sëñ Mor Anta Sali la doon nañu ko junj ca ba mu koy tagg ne hamma jamiihal bilaadi mad'u jaaratina fallaahu yumlikuha yumnan wa iyaana ne réew yépp hamma jamiihal bilaadi la wax wala hammal bilaada jamiihan matale na mbooleem réew yépp am na luñ maase di ko def ñu ne ko mam sama Mariama loola lan la mu ne madhu jaaratina màggalal soxna jaar ndax fallaahu yumlikuha yumnan wa iyaana te mam sama Mariama moomu ba mu koy wax loolu booba ci at yu néew la toog kon lay woowu moom kuy xaar ba màggat door a liggéey kon doo fi def dara ndax ndeke kuy def rek ci ak ndawam la def yàlla dafa mel ne lu muy joxe rek gone la koy jox soxna si nga xam ne boroomu juddu la waaye doyloowu ko woon kese ndax mooy sëñ Touba mbusoobe ci la baayu sëñ Touba ndeyu ci mbusoobe waaye ci Mbakke la soxna jaara ndeyu sëñ Touba baayu ci Mbakke kon dafa sabaa nit sëñ baay mooy sëñ Mbakke mbusoobe waajuram wu góor ma buso awa mbaay lañ koy wooye waaye Muhammadu buso la tudd maami soxna jaara ju jëkk ma tabara buso lañ koy wooye waaye Muhammad la tudd Muhammad moomu ko ñuy wax Ammaata ko jur Hamad moomu ko ñuy wax Aliin buso biyee ko jur sëñ ma Lamin Jóob Dagana nee na haulaa'i wa haulaa'i nasabahum sharifun ila imami al-Hasan ibni Ali ibni Abi Talib karamallahu wajhahu moo tax soxna jaara doon sharif soo toppee ci wàllu mbusoobeem da ngay lim tuuti ay maam dugg ci Cheikh Abdou Khadir Jiil nga limaat tuuti ci ay maam dugg ci Seydina Hasan mooy doomi Fatima Ash-Sha'ra bintu rasul sallallahu alayhi wa sallam moo tax sëñ ma Lamin Jóob Dagana ne jaaratullahi bintu Muhammad ibnu Ammad ibnu Ali al-Mbusubi wa haulaai sarafahum sahihun wa nasabahum musabbatun ila limami al-Hasan ibni Ali ibni Abi Talib karamallahu wajhahu fa cheikhu sharif umman wa aban mu gane àdduna 1833 ci Mbusoobe ci Jolof waaye barab bi mu gënee àdduna ak barab bii nu koy siyaare tey soo koy xool ci distance yi gën a soree ci biir Sénégal la bokk muy fi mu gënee àdduna ak fi ñu ko denc waaye ana lu ko yóbbee loolu mooy topp ndigal rek fu mu mas a nekk rek ndigal la ko fa bàyyi fii bi ñu ñëw fii ci Saalum yëkkati i'laa'u kalimatillahi al-ulya gi sëñ Muntaxa di wax yëkkati lislaam ak jihaad moo leen andi fii ñu ñëw fi ànd ak ma ba jaxu bi ñu ñëwee ñoom kese nekkuñu fi woon sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ñëwoon na waaye bul fàtte ne sëñ Aafiya Moodu Matar Ñang ñëwoon na moom la sëñ Mbàkke Mor Anta Sali tudde sëñ Aafiya Ahmadul Muxtaar bul fàtte ne sëriñ Mbusoobe ñëwoon na mi ngi fi woon bul fàtte ne sëñ Mor Kan mi ngi woon fii ci Dingiraay bul fàtte ne sëñ Maxtaar Penda Si mi ngi woon fii ci Kombuf xusiru fi man xusira maama ba bal wa ahlu baladayni Jolof ak Bawal ñoom ñëpp fii lañ nekkoon sëriñ sépp am na jamono yoo xam ne waa lislaam ñëpp ñi ngi fii ci biir Saalum bul fàtte ne sëriñ Mbusoobe moom lañ ta désigné woon mu nekk seen imam ni nu ko Cheikh Mamadou Bachir waxe waaye teewut it mu nekk général bu xeex xare jotee day ne ci kanam buñ sàppee mu ne ci kanam am na ku ne ko jamaal xuduwa wal xuduha li rabbihi ma ahsana al mi'rab fi al mi'rab ne ko dangaa boole ak toroxlu akuk njàmbaar
jëm ci sa borom boole nga ñaari mi'rab da ngay nekk ci mi'rabu xare comme ni ngay nekk ci mi'rabu jàkk kon ñoom ñëpp dañoo ñëwoon fii ci Saloum booba ngir yëkkati lislaam kon looloo ko fi indi waaye Jolof la gënee adduna donte taarix dana wuute ñii ne Fuuta am na sax ñu wax bind Mbàkke Bawal ne fa la Soxna Jaara gënee adduna waaye nga gis na it doon jigéen it téewut a jàng ndax bi mu tollee ci atam yu ati dal jàng alxuraan ci la tàmbulee jàng ci baayam sëriñ bu soobe ak yaayam soxna astawaalo mi nga xam ne dafa nekkoon ndeyi daara waaye doonoon jàngalekat bu mag wala mawu taarix yi wuute nañ ci at yi mu dund am na ñu wax ne téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñett la dund am na ñu wax téeméeri at ak fanweer waaye wax nañu ne bi mu amee fanweeri at tàmbuli na guddi gu nekk dana naafila kaaminu alxuraan moom maa stawaalo juróom-benni rakka ngir irhaas la ngir waajal sunu jàmbar ji te mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waaye jàng na ci magam bu jigéen bi ñuy wax soxna Mati Busu ñu bari duñ ko ëndaali ci bu ñuy lim ñi ko jàng ndax Soxna Jaara am na benn mag bu jigéen bu mu bokkal lépp ak kenn ku góor mooy sëñ bu soobe mi nga xam ne moo jur soxna Awa Buso mii ndeyi sëñ Fàllu ak soxna Aminta mii ndeyi sëñ Abdul Xaadir kooka mooy seen càmmiñ waaye soxna Mati Buso nag moo doonoon mag waaye jàng na it ci tafsir Mbàkke Ndumbe moomu mooy nijaayam jàngal na ko jàngal na sëñ Tuubaa moo taxoon mu bi mu wattoo alxuraan ci fukki atam yu teg tuuti jàng mboolem fànni xam-xami diine lislaam yi nga xam ne lu yées ñaar fukki atam ci lañ koy jox sëñ Mbàkke Mor Anta Sali wax nañu ne wolof yi li ñu aadoo woon nun ci bu jigéen di dem kër sëriñam mag ñi wër la di la yàpp di la digal di la tere ba mu ca tollee moom ba ñu waxee ba noppi kaaminub alxuraan la laaj lu tax mu laaj kaamin mooy dafa fekk mu jàng alxuraan waaye it dafa fekk mu dégg ko it ba mu defee listixaaram ne gaay yi kaamin bi daa yem ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin mu ne man kat amatuma lu may wax ndax li ma bëggoon a wax wa xaatama nabiyin gi moo ma ko tere ndax gannaaw yonent bi mooy tëj yonent bi aaya bi daa wax ne góor ñi fi nekk yonent bi du ci bàyyiwu kenn dafa am ko ñuy wax Saydu ibnu Xaarisata yonent bi da koo adopté woon ne sama dooma bu ma faatoo sax sañ na maa doon Zeynab bintu Jaasin yonent bi may ko doomu bàjjanu yonent bi la waaye soxna sa di wax Seydou lu doy waar ci xeeb ko ndax dañ ko jàppe woon ab jaam ba indi ko donte du ab jaam sax waaye xeñtu yàlla ak xeñtu yonent bi saa sallam moo tax muy dox te njëm ànd ak ay gaay ba mujj ñooña jël alalam ba mu jeex ñu jàpp ko ndax booba ëppante doole jamono jooju lañ tolloon jaay ko ñu koy jaayee ba mu dugg ci loxo yonent bi saa sallam yonent bi goreel ko waaye booba yonent bi doomu la doon wër yonent bi nag bi mu ko joxee mbokkam moomu ñu xeeb ko ci wàllu googu bis bu set rek soxna si wax ak moom kàddu yoo xam ne day bëgg yewit bu ñëwee di ko jàmbat yonent bi ne ko téyal sa soxna nekke kooka moom yonent bi moo ko war a yor suñu borom bëgg a dindi bëgg a jeexal doomu adoptif wane ne adopté doomu adoptif du doom ngir mu bëgg koo jeexal nag mu ne yonent bi Zeydu ibnu Harisata bu yewee kii bu bàyyi gannaaw yewi na Zeynab bintu Jahsin yow yaa koy denc xam nga loolu métti na waaye gis nga suñu borom jox ko ci ndigal moo tax alxuraan jépp
Zayd ibn Haarisata rek nga ciy fekk ci turu koo xam ne ab sahaaba bu àndoon ak yonent bu ci ne ña nga àndal la leen di junj waaye du tudd seen tur waaye moom Zaydun moom falammaa qadaa Zaydun minha wataran zawwajnaakaha la ko wax yonent bi mu ko jëlee nag dëkk bépp di ko bam takk na soxna si doomu fekk doomu adoptif ji la sunu borom doon jeexal mooy Zeynab bintu Jahsin daan na ko puukare woo sax ci kanam jigéen ñi ne leen yéen seeni takk fii rek la xewe ci suuf man nag sama takk ma nga ca xewe ca juróom-ñaareeli asamaan alxuraan wàcce andi ko mu ne nag maa kaana muhammadun aba ahadin sunu borom nag di wane ne yont bi moom doomam yu góor yëpp dañoo teel a faatu jotu ñoo am soxna kon yont bi du bàyyi kenn ci yéen waaye walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin soxna jaara teg baaraamam ca wa xaatama nabiyin la mooy li ko ci yitteel mooy ab yonant du ñëw gannaaw yont bi saa sallam mu ne looloo tax li mu bëggoon a wax waxu ko ndax nee na su ab yonant doon dikk gannaaw yont bi saa sallam dana ne man kër ga ma jëm maa fay jur yonant ba engagement boobu la am mooy moo tax mu ne la ma bëggoon a wax wa xaatama nabiyin gii moo ma ko tere waaye nag gannaaw Muhammadu rasulullahi jàll na man fa may dem danaa fa indi xaadimu rasulullahi moo tax sëñ Musaa Ka ne ko du kon ak laa nabiya baxda nabiyin nu ne kon war nga alburaaxil amin ne sëñ Tuubaa du kon ak laa nabiya baxda nabiyin yont bi moo ne ab yont du dikkaat sama gannaaw waaye bu doontu ñoo ñu ne kon yow yaay yonent bi kon engagement boobu la am moo tax mu liggéey bu rëy boo xam ne xajut ci waxtaan wu ñu war a tënk nii rek waaye nu bàyyi xel bu baax ci xasida gi ko maam Samba Mariama defal moom mi nga xam ne dafa nekkandoo woon ak moom dund ko mooy saahidul aal moom daa fekk maam Samba Mariama moom daa fekk soxna jaara di ndey daaraam sëñ Mor Sel di ko jàngal moo tax sëñ Musaa Ka ci moom lay dellu ma wax ci say mbir misaal yu tuuti laaj leen ko maami soxna Faati tuuti maam Samba Mariama ma daan raw cim lépp ndal li man jaana moo ko taalif noonu nag bagaan gi woon ca soxna jaara mooy reerukaayu bépp dongob daara màndam la mës la dëy te dañ daan rootaan mooy naanukaay bi gaa yi dañ koy seetaan ndax ndey daara la woon xuru Mbàkke gii xam ngeen ne Mbàkke ba wala sëñ Tuubaa gënee adduna magam sëñ Mor Jaara fa la gënee adduna sëñ Mor Jaara rek téeméeri ràkk la daan naa fi laa guddi gu jot téeméeri ràkk waykat bi ne ab liggéeyam ay Maam Mor Jaara waaye yéene ji mooy Bàmb ndax an niyatul mu'min ablahu min amali bañ jógee Mbàkke Bawal ñëw fii ci xuru Mbàkke 8 ans yi ñu fa nekk diggante bojj ak root ak taxan ak toggal waa daara ji toggal donga yi def na ci loo xamante nii suñ ko jëloon waxuma la guddi gi waaye ay guddi mën na koo jël maam Samba Mariama moomu gis nañ ci xasidaam gi mu ne walam tuhin ahadan nee na soxna jaara mësta doyadil kenn donga bi gën a tuuti daf bàyyi na ko xel jox na ko cër walam tusin abadan nee na mësta ñaawal kenn itam mësul ne diw noppil soxna jaara noppi walam tabin amadan nee na mësta weer kenn it man haabaha maana maam Samba Mariama nee na ku ñeme woon joxe ñam ak lekk la in saaraha jaa'ihun aw zaaraha zamiyun zaara bi ma indaha sab'ana rayyaana kon melokaan woowu la yoroon waaye it teewul ñi mu nekkaloon ci biir kër gi it xasidaam googu sëñ Tuubaa am na ci baat boo xam ne moo ko sopp xasida ak maam Samba Mariama wa kam daraa'ira la waxoon maam sëñam sëtu jaxate nee na sëñ Moussa Lo moo ko nettali ne sëñam sëtoo ko nettali ne ko sëñ Tuubaa ko bëggoon xasida ak maam Samba Mariama la daan na ko yëkkatil baatu xaraa'ira bi moo ko sopp daraa'ira bi moo ko sopp def ko xaraa'ira ndax ay wujju la waxoon sëñ bi ne ko foofa ay wujju néewuñu fa woon
ay gor ñoo fa daje woon kër Sëñ Mor Anta Sali ay goro fa daje woon kon bu ñu wax daraira nañ wax xaraira parce que ay nit ñuy utandoo dara te doon ay gori kese buñ dajee ci biir kër kujje dootu am ngor mooy am moo tax mu ne ko foofa ay gor a fa ne woon waaye wujje amu fa woon Soxna Jaara daan na taseeg nit yëkkati ci xaalisu boppam wala ci alali boppam jox nit ne ko Soxna Anta Njaay la ko jox Soxna Anta Njaay du ko yëg sax kooku du am lu dul rek taseeg Soxna Anta Njaay di ko sant Soxna Anta Njaay ne ko la nga yóbbante woon Soxna Jaara jox na ma ko xoolal Soxna Anta Njaay itam keroog bi mu waxee ne gannaaw reer ba noppi nii waxtu marax mu ne man de kër gii li ma xas fii sëñ Mbàkke Mor Anta Sali bii man Soxna Anta Njaay mooy liggéeyal bi sama jaamu fi sama borom liggéeyal bi sama borom kër ba am fi jant bi gën a kawe gën a leer ci asamaan am fi weer ñu ne tekk mu ne Soxna Jaara yow nag Soxna Jaara ne ko jant ak weer ñooy li gën a kawe ñooy li gën a leer ci guddeeg bëccëg xamatuma fu may jaar xanaa danga may ba suba ca suba sa Soxna Jaara ne ko man it fas yéene naa fee jaamu yàlla liggéeyal fi sama borom kër ba am fi asamaan si nga xam ne moo ëmb jant ak weer nga gis kon dogu gi ñu amoon ak bennoo gi nu bennoon kenn ku nekk sa njabootu ki nga nekkal nga mu gën laa doy yow ci sa jëmmi bopp loolu moo xewoon ci kër Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo tax maam sama Maryama ne wa kam xaraira xallatin xamil na falaa yuskir na min sikriha isqawsuha baana ñooña ay jàmbaar lañu waaye ca dëgg seen liggéey boobee liggéeyu Soxna Jaara moo feeñal seeni liggéey borom ëtt bi sëñ Fallou Diop mas na maa wax ne ma ndey ju liggéey joo gis ñu ne diw ndeyam daa liggéey ndey ku liggéeye ko feeñal moom sëñ Fallou Diop moom ma mas a wax lii xam ngeen ne moom dama amoon xam-xam waaw liggéeyub ndey boo gis ñu ne kooko de ndeyam daa liggéey nee na liggéeyub ndey nit a ko génne waaye nag liggéey ndey yépp suñ ko dajalee Soxna Jaara génne liggéey ndey yi nag ca dëgg kon nag noo ngi ñaan suñ borom fayal nu ko noo ngi santaat mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ànd ci bis bii di fi teew di ñaanal itam bu baax sëñ Fallou fa mu nekk suñ borom gën koo dolli ay leer dolli ko ngërëm defal ko ak njéggal fay ko tuyaaba ji mu doon liggéey ku xam na ne àdduna ay rëdd rek a fi nekk te it yàllu ak bër rek a fi nekk waaye fexe na ba bàyyi fi loo xamante ni ku agsi rek ne jàmbar ji de fii la newoon lii moo ko def te yooyu yu bari la man yàlla dafa dogal daaw rek Ramadan bépp gamoo laa ko def néewaana ma toog ñaari at ñett yoo xam ne déwuma gamoo sëñ Mama mi fekk naa ko fa ba tàyyi mu nekk fa nekk jëwri ni galaas ca dayra waaye ku yéemu ci jëf ngi ci anamu ixlaas maanaam jëf ju yàlla joo xam ne yàlla képp la loolu lu ku ne mën nga koo seere ci moom dama daan ñëw mu woo ma téléphone bu ma ko wooyee ne ko maa ngi fi bu ñëwee ba ci station boobu ku xam ko siga station bi ne foofu ci ñi xam Gabon xam Libreville sa yàq saa mii daje nañu bu ñëwee ba ko siga ci station bi nga xam ne booy génn Kër Sëñ Tuubaa gi ci bateau via da ngay génn rek ci kaw tali bi rek seen station bi damay woo ne ma maa ngi ci station bi sama génn ma génn egsi ci tali bi fekk ko ci otoom léeg-léeg sax danaa ñëw ba li ñuy wax ne rëbbu ab rëbbu day sëñ Mbay Jaxate dane bu ku bëri ay jikko
bu yeboo moom mu bañ a rëbb ndax rëbb laajut jikko ju bari da ngay nangoo lëmasoo ay garab nangoo raam nangoo tëdd ci suuf nangoo ñu joggi la boo jemee nag doo raam jom waaw melokaanu rëbb nga xam ne léeg-léeg bu ma kalok sa néwul sax du ma xam ne moom ndax col geeg su ma duggee fekk ko ci biir ñuy waxtaan dana jël nangami ambulon bisis yi këyit maa ngi mel ne luy jàkkaarloo ambulon yi bisis yi bu ci ne mu def ci xaalis bu bari sëñ diw mi ngi fi doomi diw ma ne ko waaw mu ne ma woona ma sëñ diw mi ngi fi moo may gën a xam sax ñi ma nekkal ci biir kër sëñ te man maa ngi ñoo may añandoo reer sëñ diw woona ma diw ma nga pourcentage ma ne ko waaw diw mi ngi fi ma ne ko waaw diw mi ngi fi mu ne ma ñëpp woo ñoo ñëpp woo nañ jël ambulon yi joxal ma diw bañ mat teg du ci teg kenn bët kenn du ko ci teg bët mu ne sëñ Tuubaa lañ yaakaar lañ moo leen tax a jóg yaakaar yi lañ am ci man ba woo ma man naa faj seen aajo rek waaye man sëñ Tuubaa laa diggéel du leen teg bët sax loolu moom am na ci yooyu xaw ma ko waaye yii da doon jaar ci man ma di ko xam bu Ramadan daan dugg si biir kër sëñ Tuubaa gi lu ne rek moom dafa ñeme woon yooyu lu ne day mel ne daal supermarché ba la wëq rek fëq xam nga dafa xër andee noo ko loolu booy waxtaan ak moom it waxtu wu nekk mu lay fàttali fa nga jëm di ko bàyyi xel ku bàyyi woon xel lii la mas na maa wax ne ma kenn wërta sàggane kenn parce que ci ñi téye sa jaag ak ñi lay suul kenn ku xam kii téye sa jaag am kon yàlla na ko suñu borom dolli ay leer ak ngërëm lii taalibe sëñ Tuubaa yëpp la ko defal sëñ Sobasiru dafa defar kër fële defal ko sëriñ si mu defar kër fii defal ko donge ab sëriñ nag ak donge rek a fi ne donge kese du dem sans ab sëriñ kese du dem sans donge kon nag yàlla na ko yàlla fayal dolli ko ay ngërëm njaboot gi mu fi bàyyi it mu taxawu leen ndax ñi ngi wéyal lool te loolu day tegtale ne liggéey la bu yàlla nangu rek liggéey bi bu ko yàlla nanguwutoon bu sëñ Fallu yi dem muy jeex waaye sëñ Xaadim ak njaboot gi lañ man lépp ñu ngi koy def yàlla leen yàlla gën a dolli kattan ba seen yéene nu mën ko àggale saaxiran wa batinan wa ma salika ala allahi bi aziz asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu